internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen di fasal defal tënku ba xibaar tey lundi di 24 avril 2023 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. gannaaw démission yi nga xam ne nag ñu ngi koy xaar ñeel ministre Yankhoba Diattara ak Ali Saleh Diop bokk ci réew mi gannaaw bi nga xam ne nag kon Idrissa Seck dafay jébbal tey démission kii di njiit réew mi Macky Sall ci bopp li nga xam ne moom mooy conseil économique environnemental et social. gannaaw boobu la démission na kon ak démission ñaari ministre yooyu nga xam ne kon ñu ngi koy xaar nee nañ nag ab remaniement gouvernemental dinañ ko amal ci lu yàggul dara bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu journal Les Échos ñu ne nag njiit réew mi Macky Sall dafa bëgg daal profité ci départu ñaari ministre yooyu ngir nag indiwaat daal ay coppite ci li nga xam ne moom mooy nguur gi gannaaw bi nga xamee ne nag moom daal liggéeyu ñenn ci ministre yi doyu ko bu ñu sukkandikoo kon ki suñuy naataango yu journal Les Échos. ak dal dellusiwaat na ca Ngor gannaaw bi nga xam ne nag fan yëpp dañ fa nemmeeku woon ay jàmmarloo ci diggante gendarmerie ak ndaw nag ya nekk foofale ci loolu sax ñu jotoon fa yàq ak taal këru ki nga xam ne moom mooy député bii di Farba Ngom. sukkandiku nag suñuy naataango ñu journal L'Observateur daa am daal ñoo xam ne dañoo jóg dox ca ay tànku jàmm bokk na ca kii di ministre conseiller bii di Youssou Ndour ñu ne moom sax samedi bii ñu génn dalaloon na ñoo xam ne ñoom ñooy ay représentants yu population bu Ngor. cérémonie prise de commandement bu général corps d'armée Mbaye Cissé mi nga xam ne nag njiitu réew mi Macky Sall daf ko tabb chef d'état-major des armées moom nag ñu ne boobu la cérémonie dinañ ko amal ëllëg ci mardi bi bu 10 heures jotee fële ca quartier Dial Diop ki ko war a jiite nag di ministre des forces armées di maître Sidiki Kaba moom général corps d'armée nag Mbaye Cissé njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ko tabb ci début mois avril bi kon la ko def chef d'état-major des armées moom sax moom moo nekkoon kon chef d'état-major particulier bu njiitu réew mi kon ñu tabb ko nag semga ci biir mois avril bi kon bi muy door mu nag utu ci boobule poste ki nga xam ne mooy général d'armée Cheikh Wade. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Burkina Faso foofu nag lu toll ci 60 civils lañ fa faat alxemes bi ñu génn ci nord bu dëkk ba ñu ne nag ñu ko def daal yore ngànnaay kon ay nit yor ngànnaay la buñ su ko nekk nag ci procureur local bi ñuy woowee Lamine Kaboré moom nag mu ngi sax sukkandiku woon ci ay xibaar yoo xam ne kon police bu ville bu waa Iguya ñoom ñoo ko joxe woon ñu ne loolu nag mu ngi am si jamono joo xam ne sax yàggul dara lu toll ci 6 soldats ak 34 volontaires yi ñuy woowe VDP ñu ay supplétif civil bu armée bi faat nañ leen fa foofale ca Burkina Faso. réewum Guinée Bissau ñoom nag dañoo bëgg a taxawal ab compagnie aérienne bu bees gannaaw bi nga xamee ne sax kon li nekkoon Air Bissau ëpp ñaar fukki at kon boobule compagnie air doxatuloon loolu nag tax kon ba ñu bëgg a taxawal compagnie nationale bu bees dippee ko Guinée Bissau Airlines loolu nag mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne sax dañoo signé ab contrat ak nag lii di entreprise canadienne bii di Jita Aeronautics boobule entreprise sax moom moo war a kon moom mbir ma ci lu toll ci 70% kon boobule compagnie bu bees li nga xam ne nag mooy état bu kon Guinée Bissau am ca 30%. ba léegi xibaaru Afrique ca Kenya foofu nag ñu ngay wéy di amal ay recherche ci àll bu nekk ci est bu dëkk ba gannaaw bi nga xamee nag dañ fa gis lu toll ci juróom fukki néew ak benn ñuy nag ay nit yoo xam ne daal ñu ngi bokkoon ci benn secte loolu nag tax kon ba coow lëmbe dëkk boobu gannaaw bi nga xamee ne sax ki nga xam ne moo nekkoon ab pasteur secte boobu jotoon nañ ko teg loxo foofale ca dëkk ba bu ñu sukkandikoo nag ci waa Croix-Rouge ñoom xamle nañ ne kon ba fi mu nekk nii lu toll ci 112 personnes dañ leen porté disparu maanaam dañoo réer kenn gisu leen. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek réewum Chine bi nga xamee nag fi mu nekk nii daal ñoom jot nañ évacuer
ab groupe bu seen ressortissant yu nekkoon fële ca Soudan mi nga xam ne nag ay xeexoo dafa am ci diggante ñi nga xam ne ñooy nguur ga ak nag ngànnaay ba sax ñu bëri ñàkk fa seeni bakkan ñoom ñoo ngi nag di waa Chine kon fas yéene nag jëlee fa seeni doom delloo leen ci seenub dëkk foofu la ca Chine nag wala bokk ca Soudan ñu ne am na lu toll ci 1500 ci ay citoyens chinois yoo xam ne kon nekk nañu fa ñuy fàttali rek ne kon Chine moom mooy premier partenaire commercial bu réew Soudan. beneen xibaaru bitim réew ñu ne nag dafa am ab palestinien boo xam ne kon ñii di soldat israéliens yi ñoom ñoo ko faat fële ca si Jordanie ba suba lundi tey bii bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy ministère palestinien de la santé moom nag nee na ndaw bi ñuy woowee Souleymane Ayash toll ci 20 ans moom lañ fa faat te ñu ko def di armée bu Israël fa ñuy woowee kon Aqabat Jaber di ab camp de réfugiés bu nekk ci wetu Jéricho ca si Jordanie nga xam ne dañu kaa occupé ñi nga xam ne nag ñoom ñooy armée bu Israël ñoom nee nañ dañ doon amal ab opération antiterroriste ba sax kon faat boobule ndaw. xibaaru sport lañ koy jeexalee gayndey Sénégal yu moins de 17 ans gannaaw bi nga xamee nag ñu ngi waajal seenu coupe d'Afrique ba sax ñu nga fële ca Algérie bésub tey bi nag dinañ amal ab match amical muy sax seen dernier match amical ñor ko am nag seen diggante ak réewum Zambie balaa ñuy sóobu nag ci li nga xam ne moom mooy CAN U17 bi nga xam ne dina am le 29 avril jàpp le 19 mai match boobu nag dina tàmbali bu 14h GMT jotee. beneen xibaar sport ñeel gaynde équipe nationale gannaaw bi nga xamee ne nag Iliman Ndiaye moom nag bokk na ci équipe type bu championship foofu la ca Angleterre ki nga xam ne nag moom mooy Ismaïla Sarr moom it dafa ràññeeku ci li ñu naan EFL Awards 2023 ndax moom nag moom moo remporté prix bi nga xam ne moo gën a rafet ci saison bi loolu nag mu ngi nekk ab bit boo xam ne dugaloon na ko le 8 août passé kon gannaaw bi nga xamee ne sax ki nga xam ne moom mooy équipe am déplacé woon nañ fële ca West Bromwich. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.